alkaati feey sunu makaan rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmahin mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq di leen bal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi ñu teru di ashahru ramadan di ñaan sunu boroom ni ñu ko tàmbalee yàlla nañ ko eggale noonu yi ci jàmm ak tawféex di siyaare mbooleem kilifay diine yi di ci jiital njabootu Maam Njaga Fatim di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di siyaare xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di siyaare mbooleem jullit ñépp yi ne ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew di leen ndokkeel ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko woorandoo ci àdduna bépp di ñaan loolu yi yàlla na ko suñu borom saxal boo defee ñu ko baaxoo defee rek ci at yee ñu weesu ci taxawaayu daairatu Matlabul Fawzayni di amal ay waxtaan ci weeru koor gi ñu teg ko ci loxol commission bi nga xam ne ñoo yore scientifique te Serigne Mbaye Diagne jiite ko ñu di fi indi ay boroomi xam-xam di ko dundale weeru koor gi ndax dafa bokk ci li nga xam ne jullit ñi war nañ ko bàyyi xel muy xam seen diine liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la moo tax jataay yu mel nii jataay la yoo xam ne lu mat di bari la te it lu mat di teewe la ndax kat benn bu fi kenn nit gindikoo rek kenn nit dong bu fi gindikoo woon maanaam loolu jar na ñu def jataay yi ak lu ñu ci mën a fare kon liggéey bu réy boobu yi waa daayira Matlabul Fawzayni ñoo ko taxawal teg ko ci loxol commission bi nga xam ne mooy scientifique commission scientifique nag daanaka ñi ko composé mooy sëñ daara yi rek ñu ne fii ci Njaañ ci seen liggéey niñ koy defee ci gàmb gi ak ci yeneen programme yi kenn ku ne xam ne nag waxtaan wi depuis ba Covid bi duggee Sénégal ba tey dañ koo suspendroon ngir li fi xewoon ba ren jii nag comme yàlla teggee na natt boobu ñu bëgg koo tàmbaliwaat di ko amaan nag ajjuma yi nga xam ne moom la ñu am ci weeru koor gi bu ko defee tey jii ñi ngi fi am gan goo xam ne suñ mbokkum sëriñ daara la yaakaar naa barab bii bari nañu ko xam mu tudd sëriñ Jaaja Ñang sëriñ Jaaja Ñang nag mi ngi dëkk Jokkul Jàng di jàngalekatu alxuraan waaye bëgg nañoo wax ay jaar-jaaram fi mu jaar ba nekkub jàngalekat alxuraan bu ko defee bu ñu waxtaanalee danañ xam ne kii kat liñ ko jox
maîtrise na ko lool. moom mi ngi dalee jàng ci loxol way juróom Moor Taala Ñang moo ko dalal jàng. gannaaw bi mu dem kër Mor Abdou Sey fa la àggalee am njàngam. bi mu jógee kër Mor Abdou dafa demaat jokkul ci ku ñuy wax ustaas Ceerno Sekk fa la jànge arab école arab ba fa la nekk. bi mu jógee foofu it dem Manaaral Huda boobu nekk Louga te ñu bari xam ko. foofu fa la jàng fa la amee certificat fa la amee defam dal dafay jógee dem Ndar jàng fa majaalis comme xam-xami diine yi nga xam ne téere yi suñ mag ñi ak téere yi Sénégal di jàng ay risaala ak ay maqaam ak yooyu Ndar fa la ko jànge ci ay barab yi wóote. ba mu jógee Ndar ci la dem Warak ci Sëriñ Mambay yaakaar naa moom it ñu bari xam nañ ko fii foofii fa la àggale am njàngam. bi mu jugee Warak nag ca la dem Kër Musa di fa jàngale arab depuis 2019 ba 2015 arab doon jàngale. bi 2015 ci la taxawal daara nag tudde ko Ahibba Rasul. daara ja nag foofu fa la nekk fa lay jàngalee alxuraan ak xam-xami diine. bu ko defee moom nag mi ngi ñu war a waxtaanal al jihaadu fi sabilillah jihaad ci yoonu yàlla muy thème bu am solo boo xam ne suñ boroom moo ko santaane wa jaahidu fi sabilillahi. am naa yaakaar na bu dikkee dana ko gën a tas ba mu gën a yaatu. jihaad nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam booba gàddu jaasi la woon ak xeej di xeex ak noon yi. waaye alxuraan it daa wax wa jaahidu fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. comme jamono ji gisuñ benn noonu mën xeexal boo xam ne maanaam mi ngi ñuy teree dund suñ diine. xeeti jihaad yi daa bari jihaad ci alal am na jihaad ci soo làmmiñ fexe ba foo toog diine yëkkati koo fa loolu am na. kon dañuy bañ a guddal rek te jox ko bu ko defee ñu may ko ak teewlu ndax kat barab yu mel nii képp ku fi teew li nga war a ittewoo mooy fexe ba boo fi jógee lañ doon waxtaane nga fexe ba ku la ko laaj nga mën ko wax. kon sëñ Jaaja ñu ngi lay dalal jàmm ci barab bu tedd bii ci jumaay Njaañ di ñaan yàlla leeral soo làmmiñ ba liñ sàkku ci yow nga mën nu ko defal nu ko weesu njort. bismillah. alhamdulillahi alladi amara bil jihaadi litutahira al arda min al kufri wal fasad litutahira الحمد لله الذي أمر بالجهاد لتطهر الأرض من الكفر والفساد وعد المجاهدين بالعظم الأجر والثواب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
جاهدوا في الله حق جهاده بالقلب واللسان ودعوة والبيان وبالسيف والزنا فكان على كل عمره في الجهاد وكل ساعة صلاعا ورداد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صوي الرضوان والتمكين وبعد أيها الآقكم في الله نحييكم بأحسن تحية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki dëkkandoor yi mbokki taalibe yi gannaaw bin sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam ci nuyoob diine ci nuyoob soppee ci kanami soppeem ci ay mbokkam ci kanami mbokkam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñii jëy nuyoo yi ak siyaare yi di ko teg ci loxo sëriñ Mbay ak sëriñ Moor ak sëriñ Afiya ñi jottali ñu mboolem nuyoo bokki njaañ yi di jël nuyooy imaam yi di ko teg ci loxo sunu waajur sëriñ Njaga mu jottali ko ci mboolem aima yi dëkkee diwaanu njaañ ñi leen nuyooy asayx teg ko ci loxo sëriñ Amar Jaañ mu jottali ñu ko mboolem kilifa yi diine yi nekk biir njaañ ak li ko wër mbokk yi sun doon tànn de duñu tànn sunu bopp wante dañuy tànn boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ñu waxtaanal ñu tem bu màgg bi wante ñu nang rek ndigal gannaaw tege na sunu kaw ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci tem bu ñu tuddee wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah walikum xayru lakum in kuntum taalamun mooy jihaad ci yoonu yàlla ci sa alal ak sa bakkan mbokk yi jihaad dafa bokk ci islaam comme ni ci mboolem jaamu yàlla yépp bokke wante day kenn boo xam ne bu néew luñ koy waxtaane la ci jamono waxtu yi ñu toll wante jihaad bu njëkk ñi ngi ko doon jihaade ci ay armée wala ay ngànnaay di dem ci front yi di dajeek nooni islaam yi ngir jàmbaarloo ak ñoom léegi nag gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne xarajtu min jihaadil asqar illa jihaadil akbar ñi ngi génn ci jihaad gu ndaw gi jëm ci jihaad gu mag gi saaba yi na ko jihaad gi ni mu mettee suñu deret tuuri ci ñu ñàkk ci suñu alal ñàkk ci suñu mbokk naka lay nekk jihaad bu ndaw kon lan mooy jihaad gu mag gi mu ne jihaadu nafs mooy jihaad ak sa bakkan tey nag leen tànn ci jihaad mooy tomb bu ñu tuddee jihaad ci sa alal mbokk yi alxuraan dafa ñu jàngal nañu na ngeen yëg ne su neexoon sun boroom subhanahu wa taala du leen yabal ngeen jihaad wante moom mooy yabal
yu ko soob mu ñëw dimbali leen ci sensé du ngeen ci am benn coono wante bu boobaa duñ xam dayooy jihaad naka la jariñu moo tax suñ borom tudde ko ne ab nattu la boo xam ne dama leen koy nattoo ngir xam kan ci yéen la yàlla jaral kan ci yéen la yàlla jaral jihaad googu nag dafa nekk loo xam ne dafay gindi nit ki di defar ay mbiram jëme ko ci yàlla subhaanahu wa taala wante dafay jural nit ki tamit mu dugg àjjana borom bi tabaraka wa taala woote ci xam le ne am mbooloo buñ àndoon jóg ñépp di jihaad ci yoonu yàlla moo ne du yam ak ñi nga xam ne dañoo toog rek bañ a jihaad ne ñee demal nañu moo tax suñ boroom ne laa yastawi xaa'iduuna min almuminina gayru uli dara wa mujahiduuna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim fadlullahi almujahidin mu ne na ngeen yëg ne yemul mbukk ñi nga xam ne dañoo toog ci jullit ñi bañ a jihaad ci yoonu yàlla ak ñi nga xam ne amuñu benn lor wante dañoo jóg di jihaad ci yoonu yàlla ci seeni alal ak seen bakkan mu ne loola ngëneel la lu mag loo xam ne borom bi tabaraka wa taala jagleel na ko ay jaamam mu ne ñiy jihaad ci yoonu yàlla ci seeni alal ak seeni bakkan ak ñi nga xam ne ñoom dañoo toog mu ne seeni daraja mënuñoo yem donte ñoom ñépp la borom bi tabaraka wa taala dig aw yiw donte ñoom ñépp la borom bi tabaraka wa taala dig ak rafetal mu ne wante ñi yàlla féetale kaw mooy ñi jóg jihaad ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala mu ne yàlla dina yëkkati seen daraja du ca yem wante borom bi tabaraka wa taala dina leen jéggal wante dina leen jox yërmande ndax borom bi tabaraka wa taala mooy jéggalaa kon bu mag bi wante mooy borom yërmande kat lu mag ji mbokki jullit sun borom dañoo njëkk a dëggal ci ñi jihaad ak yéefari ak naafiq yi ci ñeenti anam jihaad ci sunu xol ak jihaad ci sunu làmmiñ ak jihaad ci sunu alal ak sunu bakkan jihaad gi ni jihaad nag dañ koy def xam ne jaamu borom bi tabaraka wa taala la wante delloo si ñi nga xam ne gëmuñu woon borom bi tabaraka wa taala ngir ñu maja bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla ne wa qaatiluuhum hatta laa takunu fitna wa yakuna diina kulluhu lillah mu ne na ngeen jóg jihaad ci yoonu yàlla ba fitna duutu am ba ñépp jébbulul borom bi subhanahu wa taala nekk ci diina borom bi tabaraka wa taala loole jihaad ci li ni tuddee ngànnaay moo ko taxoon a jóg ñu xam ne tamit gannaaw ñetti martaba jihaad yooyu ñoo am ñi ñëw ci jihaad bi nga xam ne nag moo ñu tax a jóg mooy jihaad sa alal mbokki jullit yi sun borom subhanahu wa taala moo ñu woo ci alquran nañu jóg leen ngeen jihaad ci seen alal al amwaal nag dafa nekk lu yaatu mooy moomeelu nit ki njaboot da ciy dugg wante ay doom tamit da ciy dugg ki jóg amul alal wante am na ak njaboot mu jël njaboot googu mu delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala kooku mi ngi jihaad ci alalam loolu li koy tegtale mooy ci jamono dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn jëmm bu ñëw di kalaame yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waajuram ne ko man de lu ma man maa ngi ko koy defal wante nag day jàkk ci sama alal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko anta wa maaluka li abik yow ak sa alal lépp ñeel na sa waajur benn jàngkatu arab ne anta wa maa lakka li abik yow ak loo am ñeel na sa waajur kon nekke nit ki du jihaad rek ci ab am rek la koy defee wante ba ci lim yilif da ciy jihaad
ci yoonu borom bi tabaraka wa taala mbokki jullit yi sun borom subhanahu wa taala mi ñuy xamal jihaad boobu ci alal lim ñuy jural ci ay yiw ci kanam borom bi subhanahu wa taala mbokki jullit sun borom subhanahu wa taala nee na jihaad ci sa alal dina dox sa diggante ak sawara wante dina la indal njéggalu borom bi tabaraka wa taala wante dina la dugal ajjana wante tamit dina yokku sa alal jooju yàlla subhanahu wa taala woote ci ne yaa ayyuha alladina amanu hala adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin nalim ay yéen ñi gëm yàlla ay yéen ñi gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen ñi gëm ne da ngeen taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala mu laaj leen mboolem seeni jëf ndax du ngeen ñëw man seen borom ma tegtal leen commerce boo xam ne lam leen di jural mooy dina leen musal ci mbugalum sawara mu ne la ca jiitu mooy da ngay am ay bànqaas yu dëgër ndax mbokki jullit yi ñiy def commerce ci sunu àdduna ji ñu nekk rek dañuy wut ay fonds yu ni teg ngir dëgërloo ko njëkk ñuy dugg ci commerce bi fonds bi nga xam ne nag moom la kiy jihaad ci yoonu yàlla di am mooy dafay gëm borom bi tabaraka wa taala mooy dafay am pas-pas bu dëgër dafay gëm yonante bi alayhi salaatu wasalaam di ko dimbali ko wa tujahiduuna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum bu ko defee nag gannaaw yàlla li muy soxla ci yow mooy li gën a seer ci yow te nit li gën a seer ci moom mooy alalam ak jëmmi boppam jooju nag wala alal jooju bu nangoone moom kat mën na kaa jox borom bi tabaraka wa taala jihaate ko jël alalam ji jox ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala jihaate ko ci yoonu yàlla su boobaa nag sun borom tabaraka wa taala dafay xam ne loola gannaaw nangu na ko rek nekk na dëggi-dëggi ki gëm borom bi subhanahu wa taala wante du ca yam mooy dafa am lu mu koy jural lim koy jural moom meññet boobu mooy yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal ay bakkaaram wante dina ko dugal timit ajana du yam ci jéggal koy bakkaaram wante dina ko dugal timit ajana wante am na wàccuwaay muy kër gu baax gu ko borom bi tabaraka wa taala di pare bareel goo xam ne lépp lu ni soxla ma nga ca ci biir ajjana googu moo tax borom bi tabaraka wa taala na yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min taxtiha al anhaar wal madakina tayyibatan fi l jannati adni zalika fawzun azim borom bi subhanahu wa taala ne kër gi ma leen di defal ku sell ci biir ajjana juni tudde àdduna nee na ngeen yëgg ne mooy texe gi gën a mag julit bi tamit war naa yëg ne ci alalam ak man-manam jihaad dim koy jihaad ci yoonu borom bi subhanahu wa taala mooy yàlla dafa jënd léppam léppi julit borom bi subhanahu wa taala da kaa jënd ba moom ko xam ngim koy xam nag dina ko yombal mu mën a jël lim am delloo ko borom bi subhanahu wa taala di ko def ci yoonu borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla subhanahu wa taala nee na inna allaha astara min almuminina bi anfusihim wa amwalahum bi anna lahu aljanna yàlla nee na nga yow yëg yow julit bi ne yow sa jëmmi bopp ji yow li nga am ci alal lépp man yàlla dama kaa jënd ci njëg gu ni tudde àjjana te mbokki julit yi li nit di sonn rek mi ngi koy jëndee ci mi ngi koy wute ji àjjana te jihaad ci yoonu borom bi subhanahu wa taala dafay yóbbu nit ki foofa bokk na ci xam ngeen war a xam ne jihaad ci yoonu yàlla ci sa alal ak sa bakkan lim lay jural bokk na ci mooy borom bi tabaraka wa taala dafa lay gërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam
mas naa wax ne kenn ci yéen bu amee ay soxna am ak njaboot muy jël alalam di ca def ne yëg ne mi ngi jihaad ci yoonu yàlla wante timit sun borom tabaraka wa taala mi ngi koy woo ci màngasey biir àjjana te mooy mu ubbil ko mbooleem bunti àjjana yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man anfaqa zawjayni fi sabilillah daa asinatul janna kullun adinatun baabun nee na ngeen yëg ne ci àjjana jooju la borom bi tabaraka wa taala di dugal nit ki nga xam ne mi ngi jihaad ci yoonu borom bi subhanahu wa taala borom bi tabaraka wa taala nee na wala alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne jihaad boobu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy yóbbu ba borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñi ngi jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen man-man nee na mi ngi mel ne de nit koo xam ne dafa am alalam mu dem ci toolam jiifa gàncaxam mu sax gàncax bu ne am lu tol ne juróom-ñaari gub bu ne am li nga xam ne mooy téeméer ci ay pepp mu ne kiy jihaad ci alalam di ko def ci yoonu yàlla noona la ko borom bi tabaraka wa taala di fay masalu alladina yanfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbaati anbata sab'a sanabila fi kulli sunbatin mi'atin abbat wallahu yudaa'if liman yasa wallahu waasi'un alim nee na ngeen yëg ne jihaad ci yoonu borom bi tabaraka wa taala lu tol noona la ci borom bi tabaraka wa taala di fay wante dina timit fulal ku ko soob ci lu ëpp loola mbokki julit yi borom bi tabaraka wa taala mi ngi woo ci ñu jël suñu alal jihaad ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala te mooy joxaat ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu borom boobu tabaraka wa taala nee na nit ki war nay lebal borom bi tabaraka wa taala man dha alladi yuridu allaha qardan adana yàlla nee na ana kan ci yéen mooy jóg jël alalam lebalaat ko borom bi tabaraka wa taala mbokki julit yi ndax yàlla dafa ñàkk ndax yàlla dafa soxlaal kenn déedéet wante yàlla borom bi tabaraka wa taala mooy bëgg dimbali ñi nga xam ne ñoo gëm borom bi tabaraka wa taala lim leen wërsëgale ñuy coppati ca di ko delloo ci nit ñi nga xam ne soxla woonan ko ngir jihaad ci yoonu borom bi tabaraka wa taala ci seen alal bu ko defee borom bi tabaraka wa taala fay leen yu wutal noona borom bi tabaraka wa taala woote waat ci alquran ne su ngeen bëggee am li gën bu ngeen bëggee am li gën na ngeen jël li leen gënal ngeen delloo ko yàlla subhanahu wa taala nit ku ne boppam moo ko gënal day jël boppam mu delloo ko borom bi subhanahu wa taala li yàlla di teg ci moom lum diis diis mu joxe ko ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala wante alalam timit mu xool na ko gënal mu delloo ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala sun borom subhanahu wa taala nee na lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min sayyin fa inna allaha bihi alim borom bi tabaraka wa taala nee na ci surat ali imran ca aaya 92 nee na kenn ci yéen du am mukk li ko gënal lu dul dafa jël lim gën a bëgg delloowaat ko borom bi subhanahu wa taala mooy jihaad ko jël lii na kat bëgg naa ko lool wante naa ko jébbal borom bi tabaraka wa taala ngir lam may jural ëllëg moo gën fuuf li ma koy jariñoo ci àdduna mu ne loola de ni ngeen xam ne moo gën ca borom bi tabaraka wa taala te borom bi subhanahu wa taala ku xam lépp la yàlla nee na na ngeen yëg ne bu ngeen joxee ngir ragal yàlla wante bu ngeen saraxee li ngeen gën a bëgg
yàlla subhanahu wa taala yombalal leen li nga xam ne moo di àjjana fa amma man aata wa taqa wa saddaqa bil husna fa zanni yusrihu lil yusra mbokki julit yi borom bi tabaraka wa taala mi ngi woowaat ci ngir lan ngir ñu jihaad ci sunug moomeel muy sunu alal di sunug njaboot delloowaat ko yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na loola de buñ ko defee ba pare te teguñu ci benn ñaxtu teguñu ci benn di jàmbat moo ne loola de lam lay jural ci kanam borom bi subhanahu wa taala mooy doo fa am benn njàqare wante doo fa am benn titaan borom bi subhanahu wa taala wax na loolu ci suuraat baqara ci aya 262 borom bi subhanahu wa taala ne alladina yanfiquuna amwalahum fi sabilillah summa la yutabicuuna ma anfaqu mannan wala ada lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsunun borom bi subhanahu wa taala nee na bu fekkee na ñi nga xam ne jël leen seen alal muy jihaad ci yoonu yàlla ci sa alal ñu financé ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala ban pare ñu am ci xel mu dal teguñu ci benn di ñaax kin ko jox wala ñu koy xas nee na de ëllëg fay gëleen ci borom bi tabaraka wa taala di fay ci kanam borom bi subhanahu wa taala mooy dun fa am menn njàqare wante dun fa am tamit benn tiitaange bokk na tamit li nga xam ne dina jural ki nga xam ne mooy jihaad ci alalam ci yoonu borom bi tabaraka wa taala mooy bu koy def mu koy def ngir sàkku ngërëmal borom bi tabaraka wa taala bu mu ko def mukk ngir aw tagg bu mu ko def mukk ngir ñu ne kii kat moom lu nu laaj ci lu baax moo ciy jiitu borom bi tabaraka wa taala nee na walladina sabaru wabtaqa wajha rabbihi wa aqama alsalaa wa anfiqu mimma rasaqnaahum sirran wal alaniyatun borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñoom de ñii jël seen alal di ko def ci borom yoonu borom bi tabaraka wa taala wàññiku di ko def ngir jëmmi yàlla ànd ak li yàlla farataal ci ñoom ñu nekk di ko taxawe li leen yàlla wërsëgale ñu koy joxe ci lu nëbb ak lu feeñ ngir jihaat ko mu ne ñooñe de borom bi tabaraka wa taala dama dolli seeni yiw wante tamit borom bi tabaraka wa taala dina leen defal ëllëg ñu am wàccuwaay bu kawe ci kanam borom bi subhanahu wa taala moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam sun borom tabaraka wa taala mi ngi ko doon digal ne ko na ngay jël ci alali julit ñi ab sarax ngir mu laabal leen ngir mu sellal leen wante nga ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala donte aaya boobu li gën a bari ñu ngi koy jëlee ci wàllu asaka wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko borom bi tabaraka wa taala digal rek xamal ne njariñ la ci julit ñi ne leen xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha wajalla alayhim inna salat yonent bi alayhi salaatu wa salaam na ngay jël li nga xam ne mooy ay sarax ci alali julit ñi ndax mooy laabal seeni alal ndax mbokki julit ñi kii sàkku lu lew léeg-léeg mu toog fa mu toog di yaxantu wala muy yëngu ci dara ñi ñëw dugal ci loo xam ne bokku ca wante lay laabal loola di ko sellal ba mu set mooy muy jël alalam di ko def ci yoonu borom bi subhanahu wa taala boobee mu koy def saa yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ko ñaanal dina tax mu dal wante nan yëg na tamit borom bi tabaraka wa taala mi ngi xam loolee muy def ci yoonu borom bi subhanahu wa taala mbokki jullit yi wante loola nag loo man mu bari wala mu néew na nga ko def moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na fattaqullaha ma astataatum wa asma'u wa aati'u wa anfi'u xayran li anfusikum wa man yuuxa suu'a nafsi fa ulaika humul muflihun borom bi tabaraka wa taala nee na ñi ragal yàlla kem seen kent lay kattan ñuy déglu yonente bi alayhi salaatu wa salaam ba pare di ko topp
jël seeni alal di ko def ci aw yiw di ko njëkkalante wante di ci ëpplante nee na nan yëg ne ñooñe ñooy ñi texe ëllëg yawmal qiyaam ci kanam borom bi subhanahu wa taala. mbokki jullit yi sunu yaay Aysa radiyallahu anha dafa nettali ne dafa am benn miskin bu mas a ñëw ci moom fekk na moom mi ngi ànd ak ñaari doomam moom miskin bi ñëw ci sayyidatuna Aysa radiyallahu anha di doon soxna ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na fekk na moom yurul lu dul ñetti tàndarma nee na mu jox seen yaay benn jox ñaari xale yi mu àndaloo benn nee na wëlbati ko xool amul lum mën a sax añee wala mu ndogoo ko nee na bi mu xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bu ne ko li ma yéem kay mooy fay gi la ci borom bi subhaanahu wa taala fay wante ñàkk a añ gi wala ñàkk a reer gi loolu yéemu ma ngir finance gi nga ko finance ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. loolu nag mbokk yi liñ ciy jànge mooy bu ñu yor lu néew ba tax ñu ne lii buñ ko joxee duñ am lu nu suturloo buñ ko joxee dañuy ñàkk loola pexem saytaane moo koy def ci jullit ngir yàqal ko moo naan ko lii nga yor boo ko joxee kii mu ëppale la boo ko defee ci yoonu yàlla ëllëg doo am loo suturloo wante nañu sàkk ca lan am di delloowaat borom bi subhanahu wa taala. mbokki jullit yi hadis bi abi hurayrata radiyallahu taala anhu moo ñu ko nettali jëlee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne toog nan benn jataay ci jataay yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu dégg kàddu gu mag guy yëkkatiku ñu xool ko muy kenn ci sahaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu gis mi ngi jàll lu bari ci ay alal nee na di ko joxe ci yoonu borom bi tabaraka wa taala ba mu jeex nee na am ku ne waa kii nag ëllëg naka lay lan lay suturloo ëllëg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lii yàlla subhanahu wa taala bu ko fayee rek mu fàtte lii mu defoon ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. mbokki jullit yi ba tey borom bi tabaraka wa taala mi ngi woo ñu jël sunu alal joxe ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala njëkk dee di ñu dikkal ñu faisance ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala bala faatu di ñu dikkal mu ne wa anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yaatiya aadakum almawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asada wa akun min asalihin. borom bi tabaraka wa taala nee na li ngeen yor jox leen ko yàlla njëkk kenn ci yéen li ñu tuddee feebaru dee di ko gaar bu ko defee nga naan yàlla xaare ma ab diir bu ko defee li ma am ma jël ko saraxe ko financé ko ci yoonu yàlla ndax ma bokk ci way baax yi yàlla na déedéet mënatu leen ko ndax jàll na. kon mbokk jullit balaa loolaa am nen jël suñu alal joxe ko ci yoonu borom bi tabaraka wa taala. mbokk yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñoo wax hadis bu daw yaram hadis boo xam ne bu tiitlu la bu ragallu la nee na yatbaul mayit wala yutabbiul mayit salaasa fa yarfau idnaani wa yabqa maahu waahid yatabba ahluhu wa maalahu wa amalahu fa yarjiu ahluhu wa maalahu wa yabqa amaluhu. nee na nit ki su faatoo ñett koy topp nee na dina ànd ak moom waa këram dina ànd ak moom alalam dina ànd ak moom jëfam. nee na waa kër ga sun la dencee lan la ni def wàññi ko delluwaat ci kër ga alal ya ñu commencé ko séddoo nee na ba mu des nag benn mu ne la maag yow barsaq
maag yow siraat, maag yow bisu atte ba, maag yow ba fan ànd dugg. muy lan? muy jëfam. kon alal yi nga xam ne dañ koy dajale, buñ ko dajaleel ñi ñuy doon kese, wante nañ ci jël ab cër di ko cëral borom bi subhaanahu wa taala ngir ëllëg mu man ñoo jariñ. yàlla nee na ci alquran, ndax du ngeen jiital loo xam ne bu ëllëgee dina leen jaral ci seen biir bàmmeel, te li ngeen di jiital ci lu baax de na ngeen yëg ne bu demee ci kanam borom bi subhaanahu wa taala moo gën fuuf ci yéen li ngeen di dajale. nee na lii nga xam ne sax ci ay alal la ñu óotal leen ci, ndax alal ku ko yor na yëg ne du luy sax ci loxoom, ndax njëkkewul ci loxoom da du mujj ci loxoom, ndax ci ay loxo la jaar di dox ba yegsi ci yow, te ab diir daña rañaanaat dem ci keneen, wala yow nga rañaan way gisul borom subhaanahu wa taala. yàlla nag ne loola jël leen ci di ci coppati di ci jihaat ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, ndax bu ëllëgee mu man leen a jariñ. ndax yàlla kat mooy donn asamaanam si, mooy donn suusam si. kon mbokk yi loola tamit nan ko baal xel. kon bu fekkee ne loola nag am na ci jihaad ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala ci sa alal, ci sa temps, ci say waxtu, ci sa jëmm, ci sa njaboot, ci lépp nañu yëg ne ab cër la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da kaa indi ngir fay way jëf yi. mbokk yi jihaad nag dafa metti, ndax faw nga tàggat sa xol, tàggat sa jëmm, tàggat say cër ba loola nga mën kaa delloo borom bi subhaanahu wa taala. jihaad nag da nga koy tàmbalee ci ñi la gën a jege, ci say soxna, sa njaboot, say dëkkandoo yëpp li nga yor te borom bi tabaaraka wa taala jox la ko nga ciy coppati di leen ci jox ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. ndax yàlla kat amul lenn loo xam ne bind na ko ngir ak neen, ndax nee na wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillah walillahi miraatu samawati wal ard. waa ndax yéen du ngeen jël li ngeen am te ma jox leen ko man yàlla ngeen delloo ma ko man borom bi subhaanahu wa taala? xanaa xamu leen ne yàlla de asamaan seeg suuf yi yëpp borom bi subhaanahu wa taala mooy ki ko moom. yàlla subhaanahu wa taala di wax ne wallaahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. nee na borom bi subhaanahu wa taala dafa yemalewu, dafa def ngënal ñenn ñi ci ñi ci des ci wàllu wërsëg. ngir lan? ngir li nga yor nga jaamu ci borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu yàlla yi. moo tax alayhi salaatu wasalaam nee na na ngeen yëg ne ab jaam du deñ mukk ci ndimbaleel borom bi subhaanahu wa taala feek mi ngi dimbali jaami yàlla yi subhaanahu wa taala. kon mbokki jullit yi, ci li la borom bi subhaanahu wa taala jox ci ngay tibbaat di ko delloowaat ci jaami borom bi subhaanahu wa taala, di ko jihaad ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala. jihaad nag ci yoonu yàlla bokk na ca lu mel ne nga jël sa alal def ci loo xam ne jullit ñi dinañ ko jariñoo. moo xam da nga tabax benn santar bu mag ñi ciy former doomi jullit ñi ci xeetu nu ni sakkoo alal ba man kaa am ci nu lew, nu ni dundale seen diine, nu ni jaxasoo, nu ni soppantee. loola bu ko nit ki dee def mi ngi jihaad ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. wante fii ñu nekk tamit muy néegu borom bi subhaanahu wa taala, nga xool la ca yey nga jël ko def ko ca ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, yaa ngi jihaad ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala. wante rawatina nag
ci li nga xam ne moom yàlla subhaanahu wa taala moo ñu digal ñu taxaw ko muy lan muy daara yi